فإن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقي ندقلو كن نوغي دل سوات عند جيمسي جتايبي جتايبي دي على مائدة القرآن في شهر القرآن جتايبي وخمنا دنسي تفعي تخو سيرلو تي دقنتي شهر رمضان الكريم اكيد القران الكريم مودون اك جوتي غو تاخالو غو خامني كيب كوي وور كو نيك وارغا باي خيل نلي نيتي سويت ماي القران الكريم مولاي جيدي ديلا جوبنتي ديلا واخ ديفال ني بول ديف ني ديلا واخ ني كوار غي لي لنج سي جوبلو سوكو ديفه سو سي ген ليغا ورا ام نيغا ورا مل سي ليغا ورا موتش kon alquran moy lumière bi tan ak yow dila nital ngay wor tay nak no am ak taxaw setlu ci yari laye yo xamne sax xeyna tombu bin bëgg waxe amna yeneeni buntu yo xamne feñ na fa ci bir até l'islam ak ci bir tereline alquran alkarim سنو برم تبارك وتعالى دكو وخنا شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون لجيت الله يجوجي دكو وخنا أياما معدودات فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر ولا يجيخ بون ستنتلي لا يجي ما جيك جانغ تا تي اك تفتلي جيلي مومو جي جانغ مو جيتو جيتغو سي واي سونو بروم تبارك وتعالى دا في واخني شهر رمضان الذي موي وير ويغا خامني انزل فيه القران moy wer wi nga xamni ci rasul borom tabaaraku wa ta'ala wacce alquran hudan lin nas wa bayinatin min alhuda wal furqan luko tahajjuk mom wer wo wi koor giñ fi wara wor ak alquran ci bopam lepp boko bolé hudan lin nas ak njub la ci nit ñi nek itam ay firnde ay lay yu wor yo xamne ci njub la joge ak ci takale li nga xamne moy deug ak xahan man shahida minkum ash-shahra falyasum kep ko xane wer yu ñewna fekku la ci tukki fekku la ci ngant woral wa man kana maridan nak ko xane da ñew fekku la ci ngant dik fek nga febar aw ala safarin wala nga nek ci tukki fa iddatun min ayamin ukhra neena bayil fani yoy nga tukki ci wéru koor wi bañ ko wor lekkal ta nan waye bu wéru jallé nak nga konté yeneeni fan yu toll ni nga lebon fay ko mutek ci yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra yalla dafa bëgg ci yeen lu yombu waye bëggul ci yeen lu jaxé bim demé ba ci ndal ci mujuk ay ga wala tukmilu al-iddata wala tukabbiru Allah ala ma hadakum ngay jindi fofane wéru da wara mat nit ko wara war ba mat sekk wer yu feeñ wala boog mu mat fan wer waaye ca bisu xiit ba ni ngeen di kabbar yàlla di tudd yàlla lu bare bari ci gindi gi mu leen gindi ba ngeen woor weer wi bam jeex may leen tawfiq ngeen nekk bi di dund am kàttan gi ba noppi am tawfiq di woor loolu lépp mu daane leen ko wala laallakum tashkurun ndax loolu su ngeen ko defee da ngeen mën a sant seen borom cant ko gi danañ ci del soit daanaka mooy bunt waxtaanu tey لاي جلي تي ديس دفني ايام معدودات فمن كان منكم مريضا او على سفر فعده من ايام اخرى لام واخون ريك لا واخ موي كورغي دال فاني نيولا كيب كو خامني تي يان دا فيبر ولا مون تي توكي نا كونت يانيني بيس فاياكو بيس ييم دغون تي رمضان
buñ del ci xol yaari laay yoy ak li ci nekk rawatina mi waxe ne wa man kana maridan aw ala safarin ak fi mi wax ne fa man kana minkum maridan aw ala safarin da ngay gis ne am na qaida bu am solo mi ben regal bu nekk ci l'islam bo xamne sharia al-islamiyya moko teural ci ay dalil yu wer yo xamne ci alquran la tegu ak sunna muy qaida at-taysir ak qaida ar-rahma wala gëna qaida at-taysir wa ar-rahma ben regal la bo xamne dalay wone sharia al-islamiyya leppam dañ ko tek ci kaw yombal leppam dañ ko tek ci kaw yermande lola nak sharia ci lay doxé yow mi nga xamne dañoo faratal ci yow dara tiss na ci yow bu attana togo niñ ko waxe wañal nañ la ci nangam lolou feñ na fu bare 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 feñ ni ci julli feñ na ci koor feñ ci yeneen ak yeneen yow mi nga xamne da nga dem ba liñ faratal ci yow mëno ci dara sax faf teggel nañ la ko da nga feew ak bu mëno wor te duto mëna wor ci bu mukk teggel nañ la ko setal leneen lu gëna woyef koor nga diko def dem na ba lolou sax aw moko mëna kon teggel nañ la lepp nak te nak jamono yu nek ay nité ñi télé wor te fekk amon nañ yéné wor fi may wax ak yeen am na ño xamné day nekku ñu di wor waye seen mebeut moy akane xon ñu mëna wor ba and ak julli di wor ñoña nak amna mbékté mu reuy mu leen yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam jox modi alhamdullilah mbékté momi modi képp ko xamné amna lo doon def ci xéetu jaabu yalla jamono ya nga wéré ta tal ko dem ba jëmmi jamono mënato ko def ndax wératu wala talato ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñane yalla dalay fay lu tol ne lam la daan fay jamono ya nga xamé ne dang ko man ta tal ko koku nak mbekté mu reey la mo xamné dana dalal xelu képp ko xamné da nga lott waye fiñ bëgg dug fi moy fébar ci bopam jëmmi fébar neena képp ko xamné da nga fébar wax ko ci ñaari laay yépp nanga seet yeneen fan feebar mbir la moo xam ne yàlla moo koy teg nit feebar mbir la moo xam ne xeet yi wuute la am na feebar boo xam ne bu ñëwee nga tële am na feebar boo xam ne bu ñëwee day wàññi li nga mënoon waaye feebar yaari mbir da koo seq ci jullit bi nekk ci weeru koor di woor bu settantale feebar ci alquranul karim day yëg ne yërmaandee sunu borom tabaraka wa taala jooji dafa war a waral yow ci sa jëmmi bopp yow mi dëkk ku feebar nga yërëm ko ñaareel ba kon foofu war nga sant sa borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ne moo tekke feebar bi waaye yow tegula ko yow mi am jàmm kon laay jooji li tax mu daaneele ko laallakum tashkuruun ñaari xeeti cant mi ngi foofu benn xeetu cant yu mooy yàlla mi la may tawfiq ba nga woor koor gi ndax kat am nañu wér ba noppi wér wóoruñu ndax amuñu tawfiq waaye yëmut ci loolu waaye mu tëral keneen ci sa kanam jox la wér gi yaram kon wér gi yaram bi ki nekkul di feebar amaana sax du yëq yewal gim am danaa la nettali benn film bu gàtt boo xam ne dañoo wax ne ci at mii nu génn moo jël prix international manam film yi am yépp ci at mi ci film yu gàtt mooy bi jël numéro 1 te bu gàtt a gàtt la te li ca doy waar film la boo xam ne amul ay décoration amul sax ay wax fof waaye film boobu moo jël première benn bis dañu wax ne ci benn cinéma ci dëkk yi tugal yi dañu wax ne film boobu la ñuy jàllale waaye dañ koy maye ñu wax ne la fa teew ci ay doomu aadama jéggi na dayo ba dafa mujj yemaleetuñ ko ca cinéma ba waaye dañ ko jàllale sax ci ay télévision ndax ñu mën koo seetaan direct ca mbedd ya ak ca biir dëkk ya film boobu 5 minutes la bi mu tàmbalee rekk 5 minutes yu jëkk yi liñ jota wone mooy ëb néeg daal boo xam ne kaw gi li ñuy wone li la tiim nii li ñuy wax tuwaa bi maanaam plafond bi daal la ñuy wone amul décoration amul dara ëb miir daal buñ péntur ba 5 minutes yi jeex caméra bi ñu fixé ko foofu rekk nit ñi tàmbali di xoolante naan lii lu mu doon bi 5 minutes yi matee ñu tourné caméra bi mu jàkkaarloo ak miir bi muy miir boo xam ne bu xaw a tilim la sax ñàkk solo lool
ñu fixé wu fofu lu mat ñetti minute. Ñetti minute yooyu bi mu daataan jeex, nit ñaa ngi waliis, ñii di yuuxu, ñii tàmbali di wax sax wax yu ñaaw, ñi ci ñàkk teggin di saaga, ñenn ñi fab seeni saag, tàmbali di génn. Ñu ne leen xaar leen rek. Nit ku xaaraat yeneen ñaari minute yi ci des nag ci la caméra bi tourné, ñu fixé ko ci benn xale boo xam ne mu ngi jaaxaan ci ab lal bu weex, fixé ay bëtam di xool ca kaw. Cër yépp dañoo bañ, benn munta yëngu, suy jóg dañ koy yëkkati, suy tëdd dañ koy tëral. Noonu lañ def ba ñaari minute yi mat film ba jeex. Film bi dana cell, waaye li ñuy wax ne rubba samtin antaqu min kalam, bari ana cell joo xam ne la muy wax moo gën a leer su nit toogoon di ko wax. Dalay wax ne yow mi ànd ak sa wér gu yaram, nga xam ne miir bii nga doon xool ñetti minute rek mënoo koo muñ di ko xool. Ñetti minute, juróom-benn minute nga tàmbali di saaga, di walis, jël say bagage di dem. Nga xool jaamub yàlla bi nga xam ne ñaar fukki weer mi ngi ko jaaxaan, ay bëtam génnul ñaari miir yi. Benn ci kaw lay xool wala muy xool ci côté bi, amul feneen fu muy xool. Te kat bu neexoon suñu borom tabaraka wa taala nii mu tërale jëmm ji fii nga xam ne ñaari barab yooyu dong lay xool ba mu mat ñaar fukki weer muy at ak juróom-ñetti weer, bu ko neexoon yow mii di kaas bëgg a génn ci ñetti minute yi di mënu maa continuer di xool ab miir ñetti minute, ñu naan ma lii ab film la, bu neexoon yàlla yow yaay tudd ci lal boobu di xool loolu. Kon boo dellu si waatee bi suñu borom tabaraka wa taala mu wax ci laaye ji nga xam ne ci la tudd feebar ak yombal gim ci yombal ko feebar ba ca mujj ga, mu ne wa laallakum tashkuruun, ndax ngeen mën a sant seen borom tabaraka wa taala. Ma ne cant googu foofu lu rëy a ngi fi. Yow jullit bi yow mu yàlla defal tawfiq ngay woor, santal yàlla ndax am na ay jullit yu am kattan, am wér gi yaram, mel ne yow bëgg lu baax comme yow, waaye lànk nañ nanguwuñoo woor, moo xam luy sabab sa. Kon santal yàlla foofu. Am na yeneen i jëmm yoo xam ne ñu ngi tëdd bëggoon a woor te mënuñoo woor, ku mel ne xale boobu bi ñu la wax ci film bi, ak ku mel ne keneen ak keneen ñi nga tëdd bëgg a woor lool ni nga ko bëggee, waaye mënuñoo woor. Yow yàlla jox la wér gu yaram, jàpp ne la koor ngay woor, am tawfiq ji. Kon santal sa borom tabaraka wa taala. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina.